groupe Futurs Médias bëriwoon na ay polémique moom Baye Cheikh Diallo ginnaaw ba mu présenté plateau weeru koor ba noppi moo foofu ci quartier général dellutoon nekkaatutoon jot na def quelques numéros ak Midi Plus moom Oustaz Modou Fall mais li de mel nag bëriwoon na ay polémique sur les réseaux sociaux ba Bouba Ndour génn wax ci Pape Cheikh Diallo aussi génn wax ci bëriwoon na polémique lool léegi ñu gisaat tey le retour de Pape Cheikh Diallo foofu ci groupe Futurs Médias. waaw xam nga Pape Cheikh contrat la fa am. musu fa jóge contrat bi daa jeex da doon wax nii rek contrat boobu moo ko lien ak TFM gisoo nee na dafay dem pour liggéey gars yi na ko xaaral mais gisoo moom ci boppam waxu la dan maa daax mais lan moo waral xaar bi parce que moom woo na xaar bi kay lenn la mooy buñ la joxee télé bi nga tëg di naan fay leen salaire est-ce que nañ la dugalati mais salaire yi biñ ko doon wax ma ne tam du nekk ay kàddu ku leen xam ko ci côté humour est-ce que nekk ay non booy yaa ngi nii xale nga mais bu ma toogoon fii di fooyee sa vie privée est-ce que di nga ko nangu doo ko nangu booy reetaan loo nit ñi ci vie privée jàmbur nga koy defee tëdd teg sa chaise jaaxaan naan fay leen salaire ci télé bi ba pare moom moo ne bu muy ñëw ci télé bi 40 millions jox nañ ko du dëgg ñu amee la 3 mois ngay ngat-ngati mun naa nekk te jox ko benn bi fay nañ ko bi mu naan fay ñu ma fay nañ ko benn bi de booba jox nañ ko tabaski gi laal na de laal na moom Baye Cheikh daa laal ba pare ne laaluma looloo ma mitti laal gi mu laal moom Baye Cheikh Pape Cheikh Diallo ba pare ni laalul moo ma metti waaw moo taxoon ma génn na ko laal nga mu génn naa ma laalu ma ak yooyu di ma jaxas du dëgg laaloon na ñam na nii boo demee ñamaan na booy boobu dafa bëgg xaalis boo ko joxee xaalis yaa ko moom dëgg yaa waaye Baye Cheikh xaalis rek la bëgg quoi mais lenn moom xam naa ko Bouba Ndour moom wax dëgg yàlla buubaa nga fa buuba moom kuy gaynde loolu di nga ko fekk mu doon segg du bàyyi weer ci benn fan de waaw booy jéem a doflu boo ñëwee tamit mooy loolu mais xam nga TFM moom nañ dimbale Youssou Ndour quoi xam nga tey magum jëm du dem fu nekk mu wëndeelu fa way créer téléem teg leen fa ngeen nekk fa di xuloo du dëgg ba pare ay millions yu bari mu def ko fa ba pare affaire yi nar a nax saay tamit day doy waar quoi ba pare réew buñ ko bokkee di fi dund kenn ku si nekk dafa war a am sentiment boo amal sa morom parce que yow mii télé bii may ñëw mun naa xool ne man daal teg leen lu xam ne attanu leen ko mais day doy waar parce que kenn ku si nekk danga kaa war a jàppee ni mu toll du dëgg mais ku lépp lu rëy rek lu tuuti la woon parce que loo fi gis lu magam amoon na fi lu ndawam TFM bi muy doog a commencé tey li ci Kouthia daj am na ñu xam ne dajuñu ko ci te tey Kouthia newu fa lu dëgg kon ku fa ñëwaat fekk ñu ko fa doon daj man dama bëgg sutura quoi loo joteeg ay nit nga bàyyi ba ngeen toog nga wax ko mais pas télé bi ñu taalal la ko ba pare ngay wane ni fayuñu ma ay nangam parce que Bouba Ndour moom li ma la wax rek moo ci nekk gis nga star bu dul staru mag ji gëmula laa wax mu ngi noonu Pape Cheikh gëmul kenn gëmu ko de sur GFM mu ngi noonu ñu affiché gëmu ko de merci beaucoup à la réalisation boo mu toog te liggéey moom nekk ci réseau bi pa bu ma jógee maa ko fay fekk ak ndomba lu leer laa wax mais est-ce que tamit parce que Youssou Ndour mu ngi waajal ay bésam bu mag est-ce que tamit loolu tamit taxu tamit ñu kiiwaat Pape pour ñëw pour gën a jàpp non mosu fa jógee contrat bi daa jeex contrat bi jeexul contrat bi bu jeexee ngay dem comme mën naa jàpp ni problème est-ce que tamit nekkutoon rek non xam nga nii moom diggante ak Bouba Ndour xam nga nii TFM mooy seen Real de Madrid buñ fa jógee beneen équipe buñ dem lu ay petit camp lañ koy animateur bu mel ni Pape Cheikh Diallo jaar non doo ma déglu Pape Cheikh jaar RTS waaw mais yeggagul fu toll ni TFM tam TFM télé bu nganda la de RTS télé bu mag la non dama ni RTS moom paa yi rek a kay seetaan sama kalaas gii lu dëgg moom sax temps yi la ñab-ñabi nii mais ay RTS yi yow tam doo ma may yaa ngi dégg mais dama ni TFM actuellement nii dama lay wax rek moo fi nekk télé boo xam ni sponsor yeeg yëpp fa la nekk du dëgg 221 mu ngi ñëw waaw amul problème mais dama ni ñoom ñii TFM mooy seen Real de Madrid buñ fa yeggee dañ naan ayca li ma daloon a entraîné ak li ma nekkoon école football yëpp réussir naa nañ fa jéem a toog ñoom laa wax nag ñoom nañ fa jéem a toog bañ a jóge fenn parce que tey bu fa jógee tamit
xelam du dal bi mu fa jógee ba léegi nelawul xam naa temps yi lay tàmbaliwaat nelawaat nekk le PDG d'une grande marque nga ne Pape kay mu ngi def activité grand ci bëri nag non YouTube la nekk rek ku ñëw mu jaay la seenam bi kat am na doole léegi seenam maa ngi gis rek YouTube la nekk ku ñëw mu jaay la bëri wax fexe ba wax loola yaa ngi dégg loolu lay def am na dafa muus am na ko xam ne bu la ko duggee Baye Cheikh mu ngi def ay contenu am solo si réseaux sociaux rek ma ne Baye Cheikh waaw mi ngi koy def mais tamit TFM wax tamit TFM la moom mi ngi liggéey Baye Cheikh mi ngi liggéey mais Baye Cheikh foofu lay nekk rek toog ku ñëw mu joxatu la ba nga wax sa bopp grand Jimbori moom Baye Cheikh sur le plateau loolu xam naa beneen affaire loolu il faut jaañ naa dimbale ma ci tegal ma Pape Cheikh Diallo nii tegal muy grand non Baye Cheikh nee na non dinañ jaaxaarloo du yàgg dara moom wax na ma ko war nañ jaaxaarloo loolu day am maag Baye Cheikh nañ jaaxaarloo de nalu na neex mais la noonu jaaxaarloo boobu nañ ko defee Trace 221 TV ci plateau bi yaa ngi non Baye Cheikh téléem la koy defee non da ngeen ñëw fii ñu def ko Trace 221 TV merci beaucoup grand Jimbori moom noonu mu nekk information bi nga xam ne sànq la ñëw sur le toile Baye Cheikh Diallo le grand animateur de TFM le retour dans le groupe Futurs Médias moom itam di ko jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup grand Jimbori dañ koy tëjee ak démb yaakaar naa ni seetaan nga maxi suñu lien yi foofu ca Maroc Tanzan Essatou Tanzan ñuy dóor ki nga xam ne moo di Botswana 3-0 ci dara naka nga gisee mentalité équipe nationale du Sénégal physiquement naka nga gisee joueurs yi waaw équipe nationale moom nañ gën a defaru quoi te tamit nañ respecté seen anciens joueurs yi man démb seetaanuma match bi de seetaanoo match bi déedéet tardé nga match bu neex non déedéet damaa jàpp ni Botswana mi suñu gàtto la bu ñu ko mënta jàll nañ yónnee avion bi ñoom ñu ñëw toog yo man dama jàppoon ne match bi du match ça entraînement laa ko jàpp entraînement nga ko jàpp oui parce que ñun joueurs yi ñu am ñooñu amuñu mais équipe bu ndaw amatul équipe bu ndaw am na de loolu wax la rek wax la rek ça dire parce que bëri na ci ay équipe yoo xamante ne nii def nañ différence wala ñu surprise waaw dama lay wax benn équipe bu ndaw am na de ak équipe bu mag parce que capacité joueurs yi mooy àtte équipe bi xam nga am équipe yaa ngi dégg ak am joueur du benn Sénégal nag dafa am joueur am équipe léeg-léeg xanaa am loo am na temps ñun dañ daan am joueur duñu am équipe waaw mais tey dañoo am joueur am équipe am équipe ba pare Sénégal bokk na ci 4 pays yi nga xam ne ci Afrique moom lañ jox favori waaw non xam nga tey coupe du monde bi mondialiste yi ñoo koy gagné coupe d'Afrique bi mondialiste yi ñoo koy gagné pourquoi mondialiste yi ñi qualifié mondial du génn ci ñoom du génn ci seen loxo surprise mën na am à tout moment surprise mën na am à tout non moment non bépp c'est la loi du football xaaral bépp équipe boo xam ni qualifié wuloo coupe du monde doo gagné coupe d'Afrique bi parce que coupe d'Afrique bi muy coupe d'Afrique ba léegi néew na ñu dem coupe du monde te mondialiste yi gagné wuñ ko chaque jour équipe yi dem coupe du monde dañuy yóbbaale coupe d'Afrique bi effectivement pour man coupe d'Afrique bi du génn mondialiste yi ñoom ñoo koy gagné loolu laa jàpp te incha allah dama jàpp ni loolu mooy am ba pare Sénégal bokk na ci équipe yi ëpp doole tamit bu xam ni aussi dafa am leneen lu bees ci équipe bi parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan moo bees ci équipe li fi bees mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkoon na président équipe nekkoon na président zone bokkoon na ci staffu football ñu ngi doog a am président boo xam ne dafa xam football les jubilés de notre président waaw dafa xam football waaw léegi nag xam bi mu xam football dina xam football lan la ñu war a manqué am duñ jël coupe lan la ñu war a am jël coupe te defe naa dina ko ci def moo tax ma njortu ni coupe bii tamit dafa war a ñëwaat 2e étoile sur la moyenne non coupe bii nii bala maa gëm ni du ñëw de ñu ne su booy ñibbisi nañ macha allah